salaamaaleykum sama gars yi ma expliqué leen fii tuuti quoi ngeen jégal ma expliqué leen fii tuuti par exemple ci YouTube bu dee da nga bëgg sa abonné seen YouTube bu duggee YouTube connexion comme par exemple nga bëgg a connecté wu ci page Moustapha Ndiaye xewal bu dee xam nga turu page bi nga bind Moustapha Ndiaye nga bind xewal mi ngi nii Moustapha Ndiaye xewal après nga recherche boo recherche page baa ngi nii Moustapha Ndiaye xewal moo nekk nii après mi ngi nii par exemple nga bëgg a abonné nga def say abonné nga def abonné mi ngi nii boo abonné mu bindal la abonné 30 la am nga recherche mu bindal la 31 mooy abonné nga vidéo yi Moustapha Ndiaye dugal mi ngi fi boo ñëwee ni vidéo yi bi tàmbalee bi nga mujj dugal bu bëgg nga njëkk dugal yëpp fii la ñu nekk boo continuer nga ñëw nga gis seen yi polomeer yi Touba Général Ousseynou Baraja merci mais waa yëpp ay seen la après boo ñëwee fii abonné ma fii boo fi ñëwee fi nga abonné yëpp ñi nga abonné ñëpp seen vidéo yi ñu mujj dugal dernier vidéo yi fii la ñu nekk par exemple vidéo bi ko waa dugalee léegi une heure de temps la am bu doon ko dugal benn seconde sax soo ci duggee danga ko fekk fii boo ñëwee danga fekk fii abonnement bu dee dañ la envoyé benn lien YouTube direct pour WhatsApp par exemple da ngay ñëw WhatsApp nga dugg WhatsApp par exemple nga dugg Ibrahima Mbengue par exemple mas naa ko envoyé benn lien YouTube mi ngi nii nga bës ci lien bi su dem nga YouTube mu yóbbu la direct ci YouTube bi nga indi la vidéo bi nga ko envoyé woon mi ngi nii vidéo bi maa ko envoyé Ibrahima Mbengue mi ngi nii bu la neexee nga daal di abonné boo ko seeni bu la neexee nga abonné comme ça par exemple Moustapha Ndiaye moo dugal vidéo bi boo ñëwee bu dee mosoo ci abonné ñu lii lay bindal comme bind mu ruus mi yéen ngi koy gis bind mu ruus mi ci ngay bës abonné yomb na may bëgg dee après bu dee da nga bëgg activer notification bi comme vidéo bu mu dugal nga am dala koy envoyé direct notification comme bi ñu la envoyé WhatsApp ni muy ñëwee da ngay activer gis nga soo activer après vidéo bu ñu la envoyé day ñëw direct fii lay ñëw ci notification yi yaa ngi gis activation bi bu ñu la envoyé vidéo bu dee da nga activer notification bi fii lay ñëw par exemple c'est simple ñu leen di ñaan yéen ñëpp ngeen abonné ci page Moustapha Ndiaye xewal yomb na te dina dugal ay vidéo yu neex te baax merci